أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokk téléspectateur yu Sénégal TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen jaajëfal aussi tamit ci safo bi nga xam ne yéen a ngi koy safo li nga xam ne moom mooy Sénégal TV seen émission Guindi ma nag dafa dellu si waat ci yeneen i facette ndax saa su nekk dañuy wax ne àdduna moom saa su nekk foo nekk rek yokkute rek lay nit ki di ñaan loolu moo tax tey ñu amaan mbégte dellu si waat ci kër gi nga xam ne moom mooy Serigne Cheikh Diouf Kemanou Yalla ngir taataan si laat leen si wàllu xam-xam bi nga xam ne suñu borom dénk nag ko ndax saa su nekk damay wax ne borom xam-xam yi saabaaru dugub lañu te saabaaru dugub foo ko dóor rek am lu fa ruus te yonente bi nee na xam-xam nit lekk ko moo gën suuf lekk ko loolu moo tax ñu amaan mbégte dellu si waat fii ci nga xam ne moom mooy ci buun ci booru maternité bi ci kër Serigne Cheikh Diouf Kéemaan sëñ Cheikh ñoo ngi lay nuyu di amaan mbégte dellu si waat fii ngir teetaan si lan ni si wàllu xam-xam bi nga xam ne suñu borom dénk na la ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Cheikh maa ngi lay delloo nuyoo di la doole nuyoo di la ñaanal jàmm ak xewal ak barke di nuyu mbokki jullit dama damay ak jullit jinne yëpp di ñaan yàlla mi ñu indiwaat jataay bi tey yal yàlla génn fi njëriñ bu wër àddina lépp ñeel lislaam lépp lu génn lislaam soxla ma ci leen yàlla ak bu yonent ak lislaam liggéeyal Xaadim Rasul liggéeyal Seydina Muhammad yal na yàlla kattanal ba ñu àggale ko yàlla yaatal ko ni mu ko defoon yi jiitu ak ci topp ci barke islam barke jàmbaar yi tey lislaam yépp bu mu agsi fii mboolem tariixa yi xam ñooy tey lislaam ba ñu fekk ko fi di leen gërëm leen sant ñaan yàlla yokk seen leer ci barsax ñaan yàlla doolee seen njaboot yal na yàlla kattanal ñu barkeel na barkeel bépp jubee Seydina Muhammad di ñaan doolee ñaan tàmbali ubbi tey ci ñaan yàlla doole kasara ci iblis ak ko ànd ak moom te dellu gannaaw yal na yàlla kasara iblis àdduna ak laaxira bi yal na ko yàlla doole kasara ku ànd ak moom doo dellu gannaaw yal na yàlla kasaraal ci nit ak ginne di nuyu doomu aadama yi julli doomu aadama yi nuyu jullit jinne yi te it fas yéene laal sa message bi mu jëm ci yéen jinne yi yéen a gën a ñor seen waxtu jot na kaay leen wuyu si woote yàlla bi kaay leen wuyu si woote yàlla bi mooy ni iblis daf leen di nax te def leen di nax te nax na nit ak ginne mi ngi leen di nax ñaan yàlla yee leen bala ngeen a dee ñaan yàlla yee ñi bala ñoo dee muy nit ak ginne ñaan yàlla itam ci tey ñu yàlla defal fépp jaar ko fii tey nga jaar ko ci rajo bi mbaa mu jaar ci YouTube bi nit ñi dégg nañ ko jinne yi dégg nañ ko iblis dégg na ko ñëpp wuy si nañu nit ñëw na iblis ñëw na jinne ñëw na waaye nag dafa des ba tey ndax dañoo bari te yéen jinne yi xam ngeen seen bari waay te da ngeen de bari ba seeni bokk di yéemu ci yéen bari nañ de bari nañ de te xam ngeen bari ngeen te yàlla bind nit ak jinne ngeen ñoo xam ko te jàmm ko bind sawara àjjana ni yomal xiyam sawara dina fees àjjana dina fees waaye ñun doomu aadama yi di tiit nañu ñun bariwuñu waaye yéen jinne yéen a war a gën a tiit ndax di tax bu yàlla bindee lu toll ni sawara wax ni dina fees mu ne àjjana dina fees ngeen soo doomu aadama yi ni ñuy néewee te yéen benn kuréelu jinne ci benn garab dong bu ngeen dëkk yéen a ëpp doomu aadama yépp ci benn garab ba ak la asamaak di ngeen fees ci àddina kon yéen jinne war ngeen a tiit wallahi yeewu leen bala ngeen a dee yéen jinne yéen lay waxal am ngeen xel bu leen topp doomu aadama yi leen di nax ay toqi deret ay toqi sow ay toqi meew mérito ngeen dopp loolu xewli yàlla yii ci kaw suuf ñun ak yéen a ko bokk ñun la yàlla bind nit ak jinne ngeen ñu xam ko te jàmm ko yéen nag bu ngeen toppee doomu aadama yi ak lor yi ngeen lor ak iblis ndax yi leen nax iblis ba muy tooñ yàlla fekkew leen ko booba aadama sax amul ruux yéen jinne yi su ngeen bëggee def doomu aadama yi ay noon yéen a ngi ci erreur ndax di tax iblis ba muy tooñ yàlla booba aadama sax amul ruux yàlla ne na ñëpp su jot ci moom ñëpp su jot iblis bañ kon iblis moo tooñ boppam aadama booba awa génnul ci moom amul ruux ñu génn ci moom awa defal ko ruux defal ko awa bool leen ñu ànd ba tey jii yàlla boole ñu ci kaw suuf muy nit ak ginne ngir ñu xam yàlla te jàmm ko yéen jinne yi ngeen bëgg a def doomu aadama yi muy fitna doomu aadama yi rek toroxal leen kasaral leen te yomal xiyam yàlla daqa fay te billaahi dina leen fay te doomu aadama yi ngeen tooñ defuñu leen dara ku jur ngeen topp ko ànd ak sawara bi leen yàlla binde di ko lakk di ko li fitna te ku tuub yàlla fay sa sawara yàlla ne bind ci sawara waaye taxul ku dee mu dugal la sawara ku mu bind sawara ku nekk boo tuubee wallahi mu jéggal la boo dee mu dugal àjjana bu nit ñi tuubal yéen jinne yi tuub leen yéen del leen ginnaaw yéen teg leen seen tànk ngeen ko teg Cheikh sëy yaa ngi tas billaahi ñi ngi tas sëy yi ñi ngi tas mbokk yi di ngi tas xarit yi di tas àndandoo yi di yàq liggéey di lakk bërëb bu commerçant yi gis nga lakk yi passé yi fii lakk yi passé woon fii Ndakaaru fii ak li ko wër man saa boo defee bu ma tàmbalee ñaan fii ba jinne ñëw dama leen di woo ñuy tuub
suñu tubee ba nappi dama leen di yónni ñi wooyi jinne yi def dégâts yi jinne yi dégâts yi bu ñu def ba nappi xew-xew bi am comme musiba yi amoon fi bu yàggul ci Ndakaaru gi ak aulieu yi am yëpp damay woo jinne yi ko def ñu ñëw fii ñu wax maa ko def kii ni maa def lii bi mu wooy jinne yi laaj leen ci lakko Petersen yeeg yi ko waral yooyu ak Ndakaaru yi liñ ma jëkk wax mooy nañuy génne asaka ndax leen nañuy génne asaka du ñu génne asaka kon seen alal sawara ci gën a yey am na ñoo xam ne dañuy génne asaka Cheikh war koo joxe asaka fa na fa def ma ñeenti weer du jeex fa nga koy teg ku ñëw ko cappati ko ci jox ko léeg-léeg nga cappati jox ki ñu dëgëram la wax yaa baax fekk baaxoo li ngay joxe ñoom ñoo ko moom yàlla mi la jox moo ne nga génne asaka yow nga génne asaka ñaane nga ko jox dama adama yi teg ko fa di ko coppati yàlla lay jéppi xëy lakk boutique ba mu tàkk lakkaale asaka ba te nag Cheikh danger bu rëy moo ci ne su la yàlla jéppee lim la jox ni la joxe ko nga war koo joxe ci bi semaine mu jeex tàkk nga denc ko fa ñetti weer ba ñeenti weer ba yàlla jéppi la lakk boutique ba lakkaale asaka ba ameel nga yàlla bor ndax boo ko joxe woon kon loolu lakk gis nga la nga fa lakk woon ci asaka ba li fekk fa yow ko yàlla loo am la loo am yàlla dina ko lakk yéen commerçant yi yéen a moom li may wax nii déggu leen baax li ma leen di wax ku ci asaka jotati génne ko jox ko ñu ko war a jox na mu gën a gaawee ci bis bi mbaa ci semaine bi na jeex mbaa ñetti fan na jeex lépp loo fa dencaat di ba ko sakanal di ko rafetale di ko wuti turu rafet du dëgg ndax li nga joxe moom mu la ko yëfu yàlla ni na nga ko joxe yàlla la jox lu ëpp lu ëpp loo xam ne sax daanaka mérito ko ndax jox na lu ëpp loo mérito ndax ba mu ni na nga ci génne li man yàlla maa ko mérito kon la nga loola yàlla lam la jox mérito woo ko la yàlla mérito nag te na man mi la jox maa la jox te na génne lii la yàlla génne loo génne ko te boo génne bu ko tey joxe ko mooy tax la fa bàyyi la des ginnaaw ñoŋ loolu nag yéen commerçant yéen a ko moom bu ngeen bëggee seen alal ñoom génn leen azaka joxe leen azaka yi cër ba ngeen ko war a joxe li ci des itam mooy ngeen di denc bismillahi rahmaani rahim ndax seytaane yi jinne yi ñu ngi tas alal di jinne yi cheikh jinne yi ñu ngi lakk dëkk bi ñu ngi tas àddina bi te nit ñi yëguñu ko ñu ngi dofaloo nit ñi di tas sëy di naandoo nit ñi sàngara di leen drogeloo di leen toxloo yamba di leen violé lu leen agressé loo di leen def lu mu ay musiba di rey nit ñi cheikh rey bu bari bi nga gis yëpp ñu di ko wax ci criminal bi borom xam-xam yi ak borom téere yi ñi nga wax li ak li ak laa kenn koy di wax la nga xam du loolu mbir mi yëpp jinne yi la cheikh te billahi wallahi jinne yi la cheikh boo demoon tey 100 mètres wala campénal kenn koo xamee def na musiba mu rey nga woo ko laaj ko mbir ma nu mu demee moom du xam nu mu demee nga wax mu ne man daal billahi xaw ma nu mu demee man daal boog naa benn instant rek sama xel daal dikk na rek man daal xaw ma sax lu ma fa yóbbu xaw ma fan laa nekk fekk wallahi moom demul jinne ko dugg yóbbu ko fa la am yëgul tinul xamul li xew yëpp ba mu jeex tàkk xamu ci dara seytaane ko dugg rek def loo ko lam ko def ba nappi rocce gën bàyyi ko mu taxaw mu présenté loo ko nag jël responsabilité yëpp këpp ko ñu ne ko fi te muy góor ñi ak jigéen ñi ñu ngi def ay musiba yoo xam ne ñoom defuñu ko jinne yoo koy def yéen jinne yooyu nag di laaxoon nit ñi ak njabarkat yi cheikh ba na ñëw fii jinne dugg nit ma def ñaan mu génn ma ne ko ku loo indi fi mën a njabarkat yi yooyu ni jinne ci doomu aadama ñu di ko def sëriñ si wooye ba seen bopp sëriñ te duñu dara tekkiwuñu dara ay naafeq la ñuy doon yoo xam ni saa yoo ñëwee ñoom ñu di la ren loo xar nag bëy ginaar naat toqi soow toqi meew deret cheikh deret waay caaxaan ku loolu deret yombul te ñun doomu aadama yoo sax bu la màttee nga fexe noo ko reyee ab yoo dong attanoo ko bañ mu génne si deret ndax la mu lay def ba ji na muy def ba génne deret ba da nga yëg loo xam ne yow da nga xam ne lii mënoo ko supporté ba tàpp ngay def dóor sa bopp waaw léegi nag bu dee loolu amee en tant que doomu aadama sa deret bopp yoo sax nangoo mu génne ko nangoo pousse génne ko wala paaka wala leneen nga mën a jël nag lu mel ne bëy ni ko yàlla bindee ndeyam da ko ëmb jur ko nampal ko sonn ca noonu la sonn ci bëy xar nag ak gëléem ak lu mën a doon yow nga mën a téye borom bakkan comme yow seytaane diggal la na nga rendi nga jël paaka dagg bëli ga muy metti ci moom ba mu dee deret ba tuuru ba jeex tàkk ngay xool deret bii tuuru ñu naa la génne ko sarax dañuy nax saraxe woo yaa ngi kasara saa boo rendee ba deret bii tuuru ki tëdd ci suuf naan deret bi gisuloo ko yow mi ngi jaaxaan tëdd leeret bu sottee ko mu naan ba biiram fees mu génn dem yoonam yow nga defee ni yow dañ laa digal sarax nga toog ko ceebu yàpp amul lu njëriñ saraxu yàpp sàmm yàpp amul lu njëriñ leneen amal njëriñ mooy toq deret ya ngay tuur seytaan yi du ko naan loolu lañ ñuy def loo yéen ñi koy def loo doomu aadama ak yéen ñi koy def yépp ku ci dee safara lekk la del leen ginnaaw te xam ni yàlla lu mu santaane mooy dëgg lu mu teree bàyyi moo ci gën dafa xaraam ngeen di rendi du teret dafa xaraam ngeen di jël ay soow ak i suukar ak i guróog sànni ko ci géej gi ñi ngeen koy defal lu ñu leen defal dara lu yàlla gërëm te cheikh jinne yéefér ak doomu aadama rey ak lakk ak toroxal ak kasara sëy yaa ngi tas
ànd ak sa jabar takk jabar mu sëy si yow ñaari weer ñetti weer mu tàccu rek waaye mel noo xam ne doo xam kii mooy kan fekk du moom saa yu nekk am na kuy dugg sa jabar saa boo ko dugg see wax la lu mel ne xeme def lu mel ne xeme rocceeku génn sa jabar nekk fay jooy dëkk ay fitna ak ay jafe-jafe doo xam ne nga def ne sa jabar daa baaxul wala dafa réew fekk xaraam walay doom ku baax la ko yàlla bind mu teg juna saratum saxim laa tanga koy tax fekk na mu feesal ak i jinne démb Cheikh boo ñëwoon fii da nga fekk fii ci ay jinne loo xam ne da ngay yéemu ci sa borom ay jinne ci ay jigéen ay jinne ci ay góori góor jinne yaa ngi jeexal àddina bi ñu ngi lakk dëkk bi te teguñu ko fenn lu dul ak réer ak gëlëm li ko waral mooy iblis mi leen toroxal man nag suñu borom dafa maa indil natt bi mooy ni yàlla ma indi ci wetu kër iblis maa ngi moom ñu dend sama diggante iblis moo tax 30 mètres këram gi gën a mag kër central gën a mag ren jii ci koor gi iblis këram gii la ko yàlla suñu borom yeew génnul kër ga mboolem jinne bu dugg fii ma laaj romb kër iblis mu ne waaw romb naa ko ma nga ci buntu këram iblis bu koor jotee suñu borom da koy yeew kër bu weeru ko ne taafeer dem na dugg kër par force du génn fekk na ñu weeru waa nga ne di korité fii nag ren jii nag iblis sama wet gi fii la koore fii lañ ko suñu borom yeew def naa fi ay ñaan woo ay kilifa jinne yooyu baax Seydina Omar ci Sarsara di nuyu waa Nimzaat ñi nga xam ne ñoo ko indi fii ñoom Cheikh Tali Boy Haydara ñoom Lalla ak ñoom Zeynabu Roxiyatu Umu Kalsum ñoom Safiyatu ñoom Rayhana am Sayyidatna Mariam ak ñoom Aïcha di ñaan yàlla ak ñi ci des ñëpp ku lim juum yàlla ak seen leer ca dëkk ba Nimzaat ñoom ñoo liggéey rek boobu bu rëy boobu ci liggéey Cheikh Ahmad Bamba xarit Rasulullah liggéey bi mu liggéeyoon ci Sarsara Iblis ba koo yàq comme ma tegoon délégation su borom nooyoon la ko ñëw na fi keroog tuub na tey Seydina Omar la bi mu tuubay fi ba génn Iblis ñëwul de waaye billaahi wallahi fii la yónnee jinne doomam mu naj ko ci biir bala moo génn ngir ba ko rey fii keroog nag bi loolu am yàlla da cee de tawfiix bi nga xamee loolu am na mu naj ko fii yàlla mi dara tawul ma ne ko boole leen kepp ñoom ñëpp téye ba suñu borom da ko rocc Seydina Omar yàlla rocc ko mu génn tey mooy kilifa ci Nimzaat tey mooy lif jinne yàlla na ko yàlla yokk leer ba mu demee jinne yi bari tabaat nañ ci gannaaw ñëw yàlla na ko yàlla gën a yaatal waaye bi loolu amee moom faramason bi nga xam ne mooy doomu Iblis mu ni ma sama bàyyi li lay xewal fan yi bëgg a def ku tuub mu rey la mënta rey kenn billaahi wallaahi di rey kenn léegi nag ma leen woo yéen faramason yi tuub leen teggi seen tànk fii ngeen ko teg baaxul seytaane mi ngi leen ndax Iblis mi ngi leen di nax te faramason yaa ngi tuub te xam nañu kuréel faramason daañu torox daañu daanu te billaahi daañu kasara am na jinne yi bàyyi ko Casamance ci Salif Sadio la nu mu tudd Salif Sadio la de ay jinne yi bàyyi ko ci moom ñëw fii la ko waral mooy xeex boobu ñuy xeex yëpp ci Casamance jinne yi rek la ñoom ñooy toj kër yi sàcc jur gi xar yi ak nag yeeg bëy yi ak mbaam xoox yi yëpp di rendi ak rey jinne yi naan deret bi di damay may gàllankoor man waxuma yéen nit ñi gannaaw nit ñi bëgg ñu baax yéen jinne yi yéen rocceeku leen ñëw yéen kaay leen tub yàlla jege leen di bàyyi ko Casamance tub kenn xamul ñaata milliards la li bàyyi ko Guinée Bissau démb ci mujj démb rek ay Guinée Bissau ma ñu ngi ci kër gi ni may wax ak yow nii boo tabarakallah ñi ngi fi yàlla ko seen leer dool leen teg ci yoonu sarat mustaqim ñi ngi fi tuub nekk ay julit yàlla dooleel leen démb ci mujj léegi nag yéen ñooñu nga xam ne yéen nekk ci boor yooyu tey muy Casamance ko Guinée Bissau surtout Guinée Bissau ak yu Fuuta yi ñoo gën a wow la ci àddina Guinée Bissau ak yi dëkk yu Fuuta yu tukulóor yi Cheikh Abdoulaye pël nga waaye Cheikh wow la ngeen loolu parce que loolu man daf ma jaaxal Guinée yi ma gis yépp billaahi gis naa démb rek pour nga détaillé pour nga wax Cheikh jullit na sant yàlla ku mën a wax la ilaha illa Muhammad rasulullah wax na ashhadu an la ilaha illa Muhammad rasulullah yomb na waaye démb pour ma wax baatub ashhadu an la ilaha illallah da nga koy détaillé pour ma wax ashhadu an la di ko détaillé benn ba bu muy jeex jinne da ko mën a wax da nga koy wax benn mu wax benn nga wax benn wax benn wallahi alxaasam ay milliards yi jinne démb li fi tuub kenn xamul na mu toll li tuub ci néeg bi li tuub ci biti kenn xamul na mu toll waaye jinne yi nga xam ne ñoo nekk Fuuta maa ngi leen woo kaay leen tuub yéen jinne tukulóor yéen a gën a doy faar door kaay leen tuub yéen a ngi loor doomu aadama yi te tegu leen ko fenn loolu nag fu jinne bari nag nga xam ni ñu baax nga fa Cheikh jinne yéeféer fu mu bari ñu baax nga fa Guinée Bissau gi tey jinne ya ak njabarkat yi ñoo leen tëj leen tëj leen rek leen jox deret ñuy lor doomu aadama yi ak bari ñu jële Guinée Bissau xëy rek benn bis si yëpp ni laaj ñoo nu indi du jeex du xaaj léegi nag yéen jinne yi leen na yéen lay woo kaay leen tuub yàlla jégal leen
yéen doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi leen topp ñu leen topp ndoxum siti kenn yi rab ñoo leen téye ay jinne leen topp te wallaay ay jinne leen topp di leen toroxal di leen kasaraal kaay leen tuub yàlla jege leen seen bàkkaar yéen ñi rab yi topp ku yàlla indi fii ak jinne bu mu mën a doon ak bu mu mën a doon maa ko ëpp doole yàlla ma ko may iblis ëpp doole jinne yi maa ko ëpp doole te iblis ak mbañam mooy l'islam bañ yàlla bañ Seydina Muhammad bañ yonent bi salaam bañ alquran bañ xaadim rasulullah la gën a bañ bàyyi laay ndax bàyyi laay woote la ilaha illallah moom la ma jinne wax lu tax ngeen bañ bàyyi la mu ne yàlla moo li mu woote muy la ilaha illallah foofu nag may ñaan nag kilifa jinne yi nga xam ne ñu nga fa nekk di ay jullit yàlla yokk seen leer di ñaan yéen yi des Yoof kaay leen tuub yàlla jégal leen das na de di ñaan itam yéen yi nekk Ngor di ñaan jinne yi nekk monument de la Renaissance foofu di dëkkuwaay kaay leen tuub yàlla jégal leen seen bàkkaar ñaan di ngeen jàmm yàlla te àddina bi tukki na di ñaan nag moo dem jinne yi nga xam ne ñu ngi bàyyi ko Israël yàlla yokk seen leer jëkka ñaanal ak jinne yi nga xam ne ñoom la yàlla bal ñu bàyyi ko Égypte da àndoon ak Iblis da naxa nekkoon xaritam di àndandoom ba ñu gis sa dëggu yàlla yoon Iblis gannaaw booba ak tey maa ngi ànd na ñoom liggéeyal yàlla ak yonent bi yàlla ko yàlla gën a yaatal ñaan itam jinne yi nga xam ne ñoo bokk dëkk Makka ak Medina ak Yemen ak Xartum ak Arabie Saoudite gépp di ñaan itam jinne yi nga xam ne ñoo nekkoon ci imam Makka te tuub tey ñu gën a defar lam ba mu tuube moom Muhammad ma ne ko dama lay yónni Yemen mu ne ma dimbali ma delluwaat Makka la ma yàqoon ma defar ko ndax yàq naa lu rëy kon nag yàq ba mu yàq yal na yàlla teg ko ci yoonu saraat mi sax ba mu defaraat ko di ko ñaan yàlla guddal fanam ñaanam mboolem jinne yi nga xam ne ñoo nekkoon ci buuru Makka ba muy xeex ak jullit yi tey tuub nañu nekk ay jullit yàlla jëbale umma islamique yépp ci barke islam yàlla teg nañ ci yoonu saraat mustaqim di ñaanal nag ñaanal daan la suñu kilifa jinne yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew mi te tuub tey tàmbale ko ci ki jëkk a ñëw fii muy Mboose moo jëkk tuub yàlla na ko yàlla yokk leer Cheikh Mboose la tudd ñaan itam ba ma ko imam Kumba Bang maam Kumba la Mbay lak Daawur ak Mindis ca Fatick lagandom fu ñuñ ñaana ma mi wote Côte d'Ivoire di ñaan itam Habib ca Cameroun ñaanal itam nag ñoom Cheikh Saliou Boye Haydara ci Nimsaat di ñaanal Seydina Omar moom itam ca dëkk ba Sarsara di ñaanal nag ki yàlla waay yàlla indi barki dem boo Njaay muy ñëw muy Daawur mu nekkoon Touba ànd ak ay milliards de talibé njabarkat yi dañ ko nax rek di ko teg fu yàlla gërëmul mu di ko def rek ba yàlla dogal mu dëgg woote yàlla bii di ko wuyu bu rafet tuub bu rafet te wallahi la xaasam yal na ko yàlla yokk leer Seydina Muhammad laa ko tuddee yal na ko yàlla yokk leer ñoom ñëpp seexal naa leen ñu nekk ay seex yal na yàlla ku tuub ñoom yàlla jégal te maa ngi leen wax jinne yi koo xam ne mënoo ñëw fii tuub demal ci ñoom kilifa yooyu te li ma leen wax it neex naa visité neex naa xam mboolem jinne boo xamante ne xam nga kilifa yi ma lim ni tey bala ngaa ñëw ci man jaaral ci ñoom boo fa fekkee la neex xam ne dëgg yàlla la te koo xool ci ñoom tey mi ngi mel ne jamaa wallaay di tàkk di leer yàlla gën leen yaatal di ñaanal itam jinne yi ma dëkkal fii ci gox bi di ñaanal itam jabari iblis ji nga xam ni moo xëy rek di gis dëgg yàlla bi wan iblis gannaaw ñëw tuub ci man ak ay njabootam di ay milliards yi milliards yàlla teg ko loxo ak doom ji jëkk tuub taalibe Cheikh Saliou Mbacké yàlla yokk seen leer Cheikh li gën a yéeme mooy ni daje naag ay milliards yi jinne te li ma dajal ci ay jinne yépp ci ay milliards amul lu mat juróom-ñaar yu nekkoon jullit li ma ci xam mooy benn góor laa ci xamoon Cheikh Mouhamadou Moustapha Taw Xadim Rasul moo ko tëbal tuddi ko boppam muy turandoom ginnaaw ko góor kooku gis naa jinne bu jigéen bu jóge dëkkoon Njaasaan toxuti waawan jigéen la tuub na ak beneen jinne bu jigéen bu dëkkal Masaar ki ma jëkk gis mooy ki ma dëkkal koñ di doomi Iblis yal na yàlla dooli ko teg loxo léegi daanaka ñeenta ngi noonu ak ci def mooy bu yàggul benn jinne Pulu Fuuta ñëw na fi jinne Pulu Fuuta moom xam ko da ngaa séeréer nga war a nekk ndax baax nga wax ne war a nekk Pulu Fuuta yaa di ko yan ñaanal yàlla yokk leeram tey nag di ñaanal nag Ceerno Cheikh Omar Fouti yi ca Medina Gunaas ren benn lakk amu fa benn gaz fa tàkk erreur la bu jigéen doon def ba yàlla dogal gaz fa tàkk loolaa fa am waaye ñoom rey ñu kenn lakkuñu kenn te ren la ma sa am ba dàkk bi tàmbalee ak ren ñoom ñëpp tuub nañu nekk ay jullit tey seen kilifa Ceerno Cheikh Omar Fouti laa ko tudde mboolem jinne yi tuub ci man ñëpp di ay kilifa ñoom ñu ma leen seexal tuub ñoom yàlla jégal te maa ngi leen di wax yéen jinne yi tuub leen ci seen mbokk yooyu wala ngeen ñëw tuub ci man yàlla jégal leen seen bàkkaar te ku tuub yàlla jégal la te billaahi wallahi ak bàkkaar boo mën a yor tuuba ko man te ku tuub yàlla jégal la yéen nit ñi del leen ginnaaw te xam ne àddina bi jeex na bara ñii ngeen topp nii muy njabarkat yi boo waxee mu ne sama jaaro bi sama xaatim bi sama ndombo gi ay nax la sama lam bi ay nax la sama téere bi ay nax la petaaw yi ay nax la amul benn yonent bu gën a valable Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ba nga bëgg a bàyyi alquran karim bëgg a wuti ci beneen xaatim feneen mu war laa jëriñ du dul ni fekk ni yaa iblis a nga toog di ko garde tur yàlla boo yëkkati iblis wut na koy garde tur yent bi saraxam boo yëkkati iblis wut na ko garde alquran saar boo yëkkati iblis wut na ko aaya boo yëkkati iblis wut na ko koy garde ma jox leen ci firnde jinne bi nga xam ne moo nekkoon ci imam bi jiite makka di jiite jullit yëpp wallahi billahi wallahi wa tallahi cheikh li muy wax fii yëpp bu ci amee leen loo xam ne ay fen la yàlla naa faatu balaa janta so dee dugg safara ndax yàlla sama seede kuy waxal yàlla doo fen kuy waxal seydina Muhammad doo fen kuy waxal liggéeyal xadim rasul doo fen te lépp lu maa ngi ko am ci barki liggéeyal xadim rasulullah te xam na ni maa ngi koy liggéeyal ndax keroog ba ma jàqaw iblis ba mu metti ba metti moom la suñu borom yónni moom fekk ci néeg bii leer gi ma gis ko rek yàlla naa gis yomal xiyam Cheikh Ahmad Tidiane fekk na ma ci néeg seydina Muhammad fekk na ma ci néeg bi yàlla na ko yàlla gën a yaatal jinne boobu nga xam ne tey noonu moo ko waxee léegi maanaam muy jinne yi nga xam ne ñoom la suñu borom dogal ñu nekkoon ci biir imaamu Makka ba muy jiite jullit yépp ñépp na ci biir Makkatul Mukarram na ci biir Kaaba ga imam taxaw ci kanam di jiite te ki ci biir jinne kii ci biir imam Iblis a ko fi dugal muy kilifa kàngami jinne yoo xam ne yàlla moo leen may doole mu ne ma daanaa jàng alxuraan yépp di ko jullee ba ma des benn saar laa daawul jàng te yéen ñi nga xam ne xëy na daa ngeen di gis di am jot di suivre imam Makka ci fu muy di jiite da ngeen xam saar bi ba mu ñëwee nag ni ma may def lu bon lii yépp yàlla dem ma xool ak i malaaykaam Seydina Muhammad jàkkaarloo ak man ba suñu borom indi ma fii tey may wut si leer Seydina Muhammad daal di jooy ni ma damay toroxlu tuub ndax torox naa tuub jéggalu la ma yàqoon ma dem de farewaat ko ndeysaan ba mu tudd ko Seydina Muhammad laa ko tudd mu jooy ndeysaan léegi nag mu ne ma jàngal ma sootu rahman allamal quran ma jàng ba mu jeex til ko no bii saar dong laa daawul jàng amul saar alquran ba mu jeex yépp baqara ba naasi saar yépp laa jàng di ko jiitee ba mu des rahman allamal quran waaw ndegam nag imam bay jiite ci kaaba ga di jiite jullit yépp la iblis ma def ci moom li waaw kon suñu imam yeeg suñu sëriñ si tey waaw kan mën a muñ ci iblis jinne yi nga xam ne tey ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon Tuubaa tey ñaata xalifa la ñu sot ñaata waa kër Xaadim Rasul la ñu sot ba faagagal leen ñaata la ñu sot ba détourné leen ñaata la ñu sot ba nga xam ne tey mën nañoo dëkk mën nañoo nekk ba leen ay naafeq yoo xam ne ñu ngi leen jege nga defee nit ku waaxee baaxee mooy wax ak yow fekk wallahi dara yàlla newul ci moom dara yonent bi sax dara lislaam newul ci moom àddina kese ko ñor Cheikh nit ñi nañ jëlewaat ginnaaw yàqu-yàqu bi ñuy wax yépp li ñuy wax naa li ku mënta defal jinne mënoo defal nit ñi xaala laahu xaala rasul xaala wax ba sa gémmiñ di fuur nga dem tëdd nelaw la nga waxoon yépp jinne dugg ci biir formaté xel ba mu jeex ñi ci des toog ca rajo ba teg ci télé ba maa ngi joxe ñaan sàngam na nga jox doo ko seex doo ñaan booy tàmbali ñaan seetaane dugg la nga tàmbali gëmantu tàmbali óbbali tàmbali ay fitna xool ne ci ay fitna xat-xat doo dem fenn wala boo ñaanee ba ñaan yi xaaj nga tëdd nelaw bugg de seetaane keroog la gën a sonal li ëpp solo mooy fexe nit ñi tàggaloo ak jinne yi yéeféer yi mbaa jinne yéeféer yi tub ñu ànd na ñoom jaamu yàlla loolu mooy li ëpp solo lépp lu waay mën a takk loo indi fii tekki sànni boo nagul tekki sànni ma dàq la ci biti yàgg la nga àndal fii ku fi ñëw dama la jox nga takk li ma lay jox alxuraan la tudd yàlla moom lay def ñaan ca kaw ngay dégg julli seen bi sa ñaan ngay dégg incha allah jinne bu la topp bu mën a doon ak bu mën a doon maa kopp doole yàlla ma defal loolu iblis sab doole jinne yi maa kopp doole yàlla yàlla doole islam sa yaa ngi tas ngoro yaa ngi tas yaakaar yaa ngi tas loo yaakaar mu yàqu loo am mu yàqu loo am ba xool ko ak say ba cheikh di jinne yi fas boo ko yar di ko xoon téeméeri sàkk ngooñ par bis day gën a yooy nga yor ay nag juróomi junni sàkk repas par jour day gën a yooy yor xar loo mën a yor di xool say bët di ko gis muy dellu gën a doo xam nan la mbub mu rafet sax boo ko xoolee mu lakk ba mu xottee ko loo am mu yàqu fekk jinne la ko def jabar boo xamee mu rafet sax nga di ko xool day ñaaw wala mu xëy jékki-jékki ñaan la baat doo xam nan la góor jigéen nii jigéen ñi mel noonu la góor ñi mel jinne yaa ngi yàq góor ñi yàq jigéen ñi dugg leen ñi drogué ñii di naan sàngar ñii di njaaloo ñii def lu bon fekk jinne yee ko def ñii ngi rey ñu jàpp leen te ci kaso fekk defuñu ko te wallahi alxaasam lépp jinne yee ko def te li ma wax ñu ma wax yow iblis sa liggéey lépp yal na ko yàlla dooli kasar àddina ak alaxira iblis tas na àddina bi cheikh yal na yàlla dooli ñu jàmm xeewal may léegi nag wallahi ma xamal leen képp ko xam ne am nga jaaxal jafe-jafe dem ci njabarkat yi ñu naan ndoxum siti la ñuy nax jinne leen topp muy seetaane jinne bu tuubul fii ku ñëw fii ak jinne bu mu mën a doon iblis ëpp doole xeex naa ak moom ba tas këram jabaram tuub ak ay milliards ci ay doomam ak i xaritam ak àndandoom kon lii am fi doy caaxaan dëgg la firnde bi mooy ni suñu kilifa ji nii noonu ci suñu réew mi yépp tey fii la ñu nekkoon wala yu nekk fi xaw samaani xut bu samaani tey ñoom ñëpp tuub nañu nekk ay jul waaye tuubuñ ci ñoom fii la ñu tuubee ci man yàlla dogal loolu lii ma am ne du sama yëf kii maanu yàlla la
yal na yàlla dolli lislaam. alhamdulilah macha allah. amiin yal na yàlla dolli lislaam ndax technicien mu ngi may def si sax ne temps bi jeex na waaye doyluñ ci yow xam naa ne dinañu dellu si waat ngir beneen émission ndax si li nga wax am na solo ci wàllu jinne yi xam naa ne rek dama lay bàyyi rek nga tàggatoo sëñ Diouf lan ngay tàggatooyee looy dénk askan bi ndax daanaka temps bi jeex na. jërëjëf li mu leen tàggatoo mooy delluwaat ci yàlla ak yonentam ak lislaam jinne yi am fayda yëpp dañu ngi woon ginnaaw doomu war billahi cheikh nit day ñëw fii ànd ak ay jinne yi génn jaar ci keneen tub ni ma kii na sellal ñu ànd ak moom jàmm yàlla bu mënta sellal ñu bàyyi ko kon nag yéen nit ñi sellal leen lan mooy sellal jaayanteeg yàlla ak yonentam jaayanteeg seen sëriñ ya fas yéene sax ci la sëriñ ya nekkoon yan sëriñ laay wax sëriñ yay jàpp di julli tey jàmm yàlla képp koo xamee doo jàpp doo julli doo jàmm yàlla lani lislaam nga ban lislaam nga bokk yow lislaam Seydina Muhammad day jàppale ak julli ak jàmm yàlla xadim rasul lislaam loolu la jàkka ay jàkkaam ak i jumaam ñu ëpp tey ci Sénégal tey te kenn tabaxul jàkka ak jumaa ngir toog ay woye ak tëgg ak fecc léegi nag tëgg ak fecc ak woy la ñu bëgg a jàmmoo yàlla te loolu mënta dem tëgg ak fecc ak woy seex mënta jàmm yàlla fu tëgg am fecc am woy ak tëgg ak fecc seetaane fekk si leen ndax loolu la bëgg jàpp leen julli jàmm yàlla te wetal yàlla ko ànd ko sëriñ mu war na yoon yàlla bu la warul yàlla wan ko gannaaw ànd ak yàlla yal na yàlla dool islam àddina ak laaxira yal na yàlla dool islam àddina ak laaxira bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah amin sëñ Diouf yàlla nañu yàlla saxal si njub ndax la sëñ ma doon wax rek bay luy pexe moom toog ci dëgg ko gën a wóor kon ñoo ngi lay sant di la gërëm di gërëm aussi tamit caméraman bi nga xam ne moom la ñu àndaloon di leen fàttali ne seen télévision Sénégal TV seen émission Guindi mooy Cheikh Fall Sow doon leen ko présenté ñëwoon fi nga xam ne moom mooy buun ci booru maternité bi ci kër Serigne Cheikh Diouf Kemanou Yalla kon xam naa ne numéro yi ak coordonnées rek ku ko soxla tamit moom ngeen di gis noonu au bas de l'écran di profité nag di jaare ki nga xam ne moom mooy Lamine Mbeng yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla na yàlla suuf oyof yàlla na suuf oyof ci koom ci barke sallallahu ala muhammad kon ñoo ngi leen jox daje beneen yoon ci beneen numéro asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.